waaye Mouhamed dégg nga alaaji Khalifa fi mu tàmbalee alaaji Cheikh ne la ñaddal naa la takal macha allah ren rek des yàggoog gaa yàggoog tey moom spécial Cheikh Abdou Aziz la. Ndeysaan Ousmane ki ñuy waxtaanee dafa neex a waxtaanee ndax jikko ju rafet kese la moom Cheikh al Islam boo ko déggee te gisoo ko da nga koy bëgg mais boo ko fréquenté da nga koy gën a bëgg looloo dal yonent bi maam tey damay jël référence ci Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam di ko jox Cheikh Abdou Aziz. bëri na ñu ko daan dégg ci jamonoom seen Mouhamed nii la mel boo ñëwee ci moom. xam nga xalifa li mu wax. waaw boo ko gisee am mën a poos di la fexeel li jox ca poos du xaar nga jox mu def ci poos mais lii jukko tab la xamuma la xamoo ma ma seen la rek jël sama xaalis jox la ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi bashiran wa naziran dafa ni avant sa naissance son nom vivait dans les cœurs laataa mu juddu bi ko Cheikh Saad bu ne tël mi ngi ñëw Abdoul Aziz xol yi dañ ko bëgg dégg nga mi ko Cheikh Saad bu annoncé xam nga Cheikh Saad bu ku mu jox ma message nga lire ñi am jàmm nag mooy ñi lire sa topp dégg nga ma bi Cheikh Saad bu bàyyee message bi ni mi ngi ñëw Abdoul Aziz lay tudd ñi am jàmm mooy ñi lire message bi topp c'est très important ulaa'ika qawm mooy ñi yàlla tàmpoon na nangul leen lu ne dafa am ji tariqa bi mënut a doon tariqa mënut a doon un groupe ba pare amul njiit généraux bi nga xam ni moo jàngal ñeneen ñi maaj mooy Cheikh al Islam avant sa naissance son nom vivait dans les cœurs mais après nag sa naissance ginnaaw bi mu demee son héritage reste et continue se rayonner dans les consciences moo tax Cheikh naa ma doy waar li mu doon ak ki mu doon ak li muy doxal li mu doon ak ki mu doon ak ni mu ko mën a doxalee moom Cheikh naa ma ba zéro faute zéro défaut bis bu ñëw yokk bis bu ñëw yokk xam nga lu tax ki ko laal da ko laal ci dëgg ki ko doon ko ci dëgg te alxaq yaalu wala yuxla alay dëgg dara du ko fékkate ko Cheikh al Islam dëgg la ndax man jaddahul Moustapha bil irsi ak irsu nubuwa la doon ci yonent yàlla Muhammad li mu doon di caaxaan du foo irsu nubuwa la mission prophétique li tax yàlla yónni Seydina Muhammad moom la Cheikh Saad bu doon li tax yàlla yónni Seydina Muhammad loolu la Cheikh Saad bu doon allahumma innaka ja'alta ismuhu fi tuqa fa ja'alnahu ismuhu fi tuqa wa nasab yow yàlla defal sama tur bii man Cheikh Saad bu mu doon yonent yàlla Muhammad ci ragal yàlla mais ragal yàlla googu la yàlla yónnee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ragal yàlla googu nag Cheikh Saad bu du koy tiitaroo moo tax booy bàkk Cheikh Abdoul Aziz Sidaati Gueye da nga koy bàkk ci ragal yàlla ndax ki ko annoncé ragal yàlla la ko annoncé mu maa ngi jàngale lu am solo dama ni booy bàkk Cheikh Abdoul Aziz da ngay xool jikko yu gën a foor ci yonent bi nga bàkk ko ci ndax ki doon yonent yàlla Muhammad muy Cheikh Saad bu moo ko annoncé te Cheikh Saad bu ragal yàlla lay tiitaroo waaw raani ubaydallah jalla jalaaluhu wala liya faxral xayra anni ubayduhu aw ba benn tiitar man Cheikh Saad bu muy tiitaroo lu du ragal yàlla mais Cheikh Abdoul Aziz da nga koy fekk mu mën a am ci guddi gi 60 millions mu tëdd ci basan Cheikh Abdoul Aziz da nga koy fekk mu mën a tër ay giréem rendi mu lekk mbaxal zuhdun góor yàlla pour nga xàmmee ko faaw mu dëddu dafa bokk ci critère góor yàlla wa shiddatal waqaar dafa bokk ci critère góor yàlla nga am personnalité boo nee jàkk Cheikh Abdoul Aziz da ngay tranquille da ngay xam ni kii nga xool dafa fees dell ak yàlla dell ak personnalité li Seydina Muhammad ni adabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàlla moo ma yar moo tax ma gën a rafet ñëpp yar looloo dal Cheikh Abdoul Aziz mosoo gis ku ko yar yàllaa ko yaral boppam mais Cheikh al Islam garaat la loolu lañ doy na nga judd di bokk ci islam bokk ci daa'iratul islam jël carte membre ni ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah nga judd continuer di pratiquer taxaw ci charia ak sunna bañ ni la jàkk ni Cheikh al Islam lii wa dal bàyyu Cheikh Naama moo tax ma ne avant sa naissance son nom vivait dans les cœurs mais après
2006 guddi àjjuma ruwam dog dem àjjana mu bàyyi fi jàmbaar jàmbaar jooju ànd ak ay jàmbaar ndax jàmbaar ju ne wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon jàmbaar ju ne jàmbaar lay fréquenté waaw kullu xisbin bimaa ladayhim farihun jàmbaar ju ne jàmbaar lay fréquenté Cheikh naa ma am benn groupe bu restreint boo xamante ni da leen a seggal boppam ñuy ay jàmbaar mu taxaw diine l'islam kii mooy Cheikh al Islam mu xoola dafa neex loo xulxun tulmsika min umrin ali ji mandikat bi bu naanee sàngara ba mandi bu ñëwee ci Cheikh al Islam day rees gis nga sàngara ni mu neexee waaw waaw gis ngeen sàngara ni mu neexee lillahi taala alhamdu boo man de bay kay bay Cheikh na mu toog rees ndax cafka gi nekk ci Cheikh Abdoul Aziz moo dàq sàngara xaala Abu Abdoul Aziz Saado bokk na ci annoncement yi nag Cheikh abihi lillahi taala alhamdu xaala Abu Abdoul Aziz Saadu abihi lillahi taala alhamdu xaala Abu Abdoul Aziz Saado juróom-ñaari xaala Abu Abdoul Aziz la ñu jox ko bàyyi Cheikh na juróom-ñaar abihi lillahi taala alhamdu waaw mais Cheikh Diallo la ci gën a neex mooy kii annoncé Cheikh Abdoul Aziz dafa bëgg Cheikh Abdoul Aziz moom Cheikh na Cheikh Saad Bou xaala Abu Abdoul Aziz Saado wax ci moom ay mbir yu wane ne da ko bëgg moo bàyyi Cheikh Naama doomu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Diallo yow Ousmane nag maa ngi lay yëg ni Cheikh na Cheikh Saad Bou ku mu annoncé ñu topp ko Cheikh na Cheikh Saad Bou ku mu wax ñu topp la Cheikh na Cheikh Saad Bou ku mu joxoon ñu topp la xaala Abu Abdoul Aziz waaye li ma gën a neex ci Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Cheikh Sidaati mooy Cheikh na Cheikh Saad Bou moom képp la joxoon abihi lillahi taala alhamdu Cheikh na Cheikh Saad Bou gis na ci njaboot bu ku ne pourquoi mu dindi ci Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talibou yëpp xaala Abu Abdoul Aziz Saado damay bëgg Abdoul Aziz gars yi di bàyyi sa turandoo xel ni moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz mooy waaja abihi lillahi taala alhamdu defar sa Baye Cheikh bu noonu la Diallo defar Cheikh Baye Cheikh Seck defar Cheikh Baye Soxna Sali Sarr mooy Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talibou xaala Abu Abdoul Aziz Saado ki defar Cheikh Dalla Diawara defar Cheikh Sarr moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talibou abihi lillahi taala alhamdu ki defar Cheikh Talibou ba defar Cheikh Booli ba mooy Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talibou xaala Abu Abdoul Aziz Saado ki defar Cheikh Bounel Diallo defar Cheikh Papa Dione mooy Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talibou abihi lillahi taala alhamdu Cheikh na Cheikh Saad Bou ñu jàpp ni qaala Abu Abdoul Aziz Saadu xaala Abu Abdoul Aziz Saado wax na ñu ni ko kan mooy wax mu ne bàyyi Abdoul Aziz Saadu Cheikh na Cheikh Saad Bou abihi lillahi taala alhamdu moom Cheikh na Cheikh Saad Bou ni sant naa yàlla ci baay bi ma jur te mooy Cheikh na Mouhamed Fadel ibnu Mamin tariixu Cheikhina Abul Mamouni borom ñu gàttal Salihin Baye Cheikh Talibou mi ngi nettali histoire Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel ibnu Mamin wabnil Amin zil ula Mamin kooku mooy doomu Mamin jakawe te ñu wóolu ko te mooy Cheikh na Mouhamed Fadel ibnu Mamin xawsul wara min batni ummil bara mais xam nga lu ma jaaxal Abdou Ndiaye moom Cheikh na Cheikh Saad Bou Cheikh na Mouhamed Fadel lay wax lu mu ci tuddee Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz fi laylatil axadi min Shaabaan li mu lay nettali mooy xawsul wara nekk na ci biiru yaayam di xawsu Cheikh na Mouhamed Fadel fii laylatil ahadi min Shaabaan kas gën naa fës 27e jour du mois de Shaabaan bi mu juddoo moom Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel ibnu Mamin fi saadi saabiatil mubaraka ci juróom-ñeenteelu waxtu bu barkeel bala ca Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel feeñ fi tilka layla fi tilka layla al baraka Cheikh na Cheikh Saad Bou Baye Cheikh Talibou nee na ci guddi googu ci la yàlla wàkk barka tasaare ko ci àddina miladu kaana bi ami ay rachid Cheikh na Cheikh Saad Bou nee na milaaduhu kaana bi ami ay rachin Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel ci weeru ay rach la feeñ
وموته كان بعام مفرشي c'est-à-dire Ayrash ak Wafrash boo ko boolee 75 ans 74 ans 4 mois 2 jours la lay jox mooy dund Cheikh na Mouhamed Fadel. ثم لدى سبق زواين دخل muy waaj nag du tikkiwaat di delluwaat ci boromam mu ci gëm yàlla moom Cheikh na Mouhamed. في ليلة الجمعة لرسال بالعشر Ousmane ñu laaj la Cheikh na Mouhamed Fadel kañ la génn àddina Cheikh na Cheikh Saad bu ne fii laylatul jumaa ci guddi àjjuma ci la génn àddina moom Cheikh na Mouhamed Fadel. ليلة عاشوراء لا شرفا waaw kañ mooy weer wi ñu nekk nag leelatu Ashura weer wi nga xam ni ci la yàlla sàkk asamaani juróom-ñaar weer wi nga xam ni ci la yàlla sàkk suufi juróom-ñaar weer wi nga xam ni ci la yàlla sàkk Adama weer wi nga xam ni ci la yàlla sàkk montagne yi weer wi nga xam ni ci la yàlla sàkk biddéew yi weer wi nga xam ni ci la yàlla sàkk yonent yàlla Ibrahima weer wi nga xam ni ci lañ muccil Ismaila weer wi nga xam ni yowmal qiyaam ci lay am fii leelatul Ashura naa la baraka. ndeysaan walhamdulillahi allazi lahu Cheikh na Cheikh Saad Bou maa ngi sant yàlla ci nettali gii may nettali sama génnuk baay Cheikh na Mouhamed Fadel. wasalada nazi bi kilmatayni Cheikh na Cheikh Saad Bou nee na samay baay ba muy génne àddina ñaar la ñu bàyyil. rawauma abnaaw fil ñaar ñi nag ñi ñu ko indil mooy ñi bokkoon ca sang wa moo ñu nettali ñaar ñi ñu bàyyil. masjidukum iyaakum adiyaafukum iyaakum Cheikh na Cheikh Saad Bou nee na lim ñu bàyyeel bi muy génn àddina du sukuraat dañ ko laaj mu ni masjidukum jàpp leen seen jàkk adiyaafukum dee leen teral seen i gan iyaakum ñeel na leen an taxfalu an zeyni bil iyaakum maa ngi Cheikh naama nee na an taxfalu an zeyni maa ngi leen di dénk yéen ñaar ñii an zeyni bal iyaakum sidaati li ma la wax sànq rek moo ma jaaxal Cheikh na Cheikh Saad Bou day nettali baayam Cheikh na Mouhamed Fadel lu mu ci tuddee Cheikh Abdoul Aziz Cheikh na Cheikh Saad Bou day wax ci tarixa bi lu mu ci tuddee Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Cheikh na Cheikh Saad Bou day wax ci biddéew yi lu mu ci tuddee Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz maanaam li ko gën a ñor moom Cheikh na Cheikh Saad Bou bu ciy wax Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz la ciy jiital parce que dalay wan ni yow xaadir bi dalay wan ni yow jullit bi kii dimbali tarixa bi maanaam tarixa bi mu nekkee ceeb amul xorom ki ko xorom ba ñu mun ko ñam moo Cheikh al Islam cafka gi nekk ci tarixa bi moo ko fi def loxoo xulqun tunsika min umrin aariji li gën a neex ci Cheikh Abdoul Aziz mooy li ñu ko bàkkee mooy xam-xam boo ñëwee toog ak moom day wàcce niveau ba fi nga yam mu wax fa ak yow day wàcce niveau ba fi nga yam mu wax fa yam après mu tëll nag parce que wa nawmi xawdul xaybi wa jalla jalaalul xaybi wa lastu ladal akwaani wa in xusta fi mawlaaya bi qalbi asrul kawni lii lépp dafa nekk ci Cheikh Abdoul Aziz wal amru muxtafin bilaay gars yi tey ngeen xam kan mooy Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz wa amri amrullah kana amriya Cheikh Diallo góor gi 7 ans la am ni bi qalbi asrul kawni moom Cheikh na Cheikh Saad Bou bi qalbi asrul kawni wal amru muxtafin wal amru muxtafin wa amri amrullahi wa amri amrullah Aziz sa turandoo moo doon lii Cheikh na Cheikh Saad Bou wax sirral kaw ni mu yonent yàlla ku yàlla xamal Seydina Mouhamed xamal na la àddina Cheikh na Cheikh Saad Bou Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz yàlla da koo xamal Seydina Mouhamed moo tax mun na doon un tranquillisant mun na tekk moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz wa nawmi hawdul ghaybi in kunta na'iman wa jalla jalalul ghaybi an khalil awliya sidaati Cheikh na Cheikh Saad Bou xam nga dafa ne wa nawmi hawdul ghaybi bu may nelaw ñu yaakaar ne damay nelaw boobu nelaw ma maa ngi ci kumpa yi mais Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz loolu da koo dal boo géntee doog ko nettali da nga ñëw mu wax la gént gi Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz loolu da koo dal boo ñëwee boo amee aajo doog ko nettali da nga ñëw mu wax la aajo bi Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz loolu da koo dal da ngeen di toog mu ne bu kenn jëw kenn yéen ñëpp maa ngi ci seen xel wa nawmi hawdul ghaybi déglul da ngeen di toog Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ne bu kenn jëw kenn yéen ñëpp maa ngi ci seen xel wa nawmi hawdul ghaybi maam jigéen bi ëmb bul ko wax moom jarul muy def moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz écho pour xam li nga ëmb da ngay ñëw ci moom mu xool la xam li nga ëmb ni la kii boo bu juddoo nag nga ko tuddee bëri nañu mu daal ci taalibe yi Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz wa nawmi hawdul ghaybi da koo daal dañuy suul nit
ci biir bàmmeel mu xam yàlla xamal ko nit kooku fan la war a dëkk ca àjjana wala fan la war a dëkk Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz lii da koo dal wa naw mi xawdul xay bi li dal Cheikh na Cheikh Saad bu à l'âge de 7 ans dëgg-dëgg xaqiqatan Cheikh na Cheikh Saad bu mooy Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talibiya wa naw mi xawdul xay bi in kunta naiman Cheikh na Cheikh Saad bu du como ku mu joxoon ni yow nga yow la moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz moo joxoon borom jib ji moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Cheikh na Cheikh Saad bu moo ni woon nazaltu bi kiisin wa inni bi rabbi sara wal baraya aqtasim jalabtul maraariba kullaha wa hasbi min al juudi ëttam Cheikh na Cheikh Saad Bou moo wàcc Thiès bi mu wàccee Thiès ci agora gii la dal fii ci mairie ni fii bërëb bu barke la waaye ba bërëb bu barke boobu mu signalé woon Cheikh Abdoul Aziz moo ko valoriser moo ko dëggal ndax bi mu jógee fii gànnaar bëtt dugg Louga moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Cheikh wax na ko toogu fa dafa wàcc Thiès dëggal waxu maanaam wa naw mi xawdul xay bi lépp luy kumpa yàlla da koo xamal bàyyu Cheikh naama wa naw mi xawdul xay bi in kunta naiman wa jalla jalaalul xay bi an xaali naw mi yaa nga di ma Ousmane man la ki yàlla dénk àddina mu koy surveiller mooy Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talibiya billaahi cëru yàlla la Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz am parce que yàlla moo ko dénk cër xanaa xamoo booy jaamu yàlla di jaamu yàlla yàlla da lay dénk cër maratib yëpp maqaama yëpp dafa wàcc ci Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talibiya moo waral moom Cheikh al Islam boo géntee doo ko wax day la nettali gént li ma gént mu nettali la ko comme ni mu amee parce que maqaama yi ak maratib yi la yàlla wàcce ci borom jib ji moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz boo ko nee jàkk da ngay xam ne kii mooy Cheikh na Cheikh Saad Bou moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ida kamulal aqtaabu fi kulli mashahadin fa fi zaati ayni zaati kulli kamaliya góor yàlla yëpp fu ñu daje Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz moo leen di présider góor yàlla yëpp fu ñu daje doomu Cheikh na Cheikh Talibiya caatu Cheikh na Cheikh Talibiya moo leen di jiite ndax Cheikh na Cheikh Saad Bou dénkaan gi da ko joxoon koo xam ni bi mu juddoo dañoo xaatim kanam gi mu am maqaama qutbaaniya muy abul maali bu mu sànni allahu akbar lu nekk ci kanamam day ñëw dellu bu mu ne sànni allahu akbar miir bu nekkee ci kanamam day ñëw dellu moom abul maali ki ko jaaxal mooy Cheikh al Islam moom abul maali ki sëriñam mooy Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talibiya Cheikh na Cheikh Saad Bou da ko woy ne abul maali jaa ana min bu'di ahlan bihi te boobu gisugu ko dafa xëy rek ni taalibe yi takk leen rendi leen dafa leen njar am na kuy ñëw waaw boobu rek mu naan ko sois le bienvenu abul maali jaa ana min bu'di ahlan bihi yaa saydi mu ni ko yow Cheikh na Cheikh Saad Bou kii nga ñuy melal nu mu mel mu ni boo ko xoolee moo dàq yonent yàlla Yusuf waaw waju ñu di ko Yusuf ka jàmm la boo xoolee abul maali moo dàq yonent yàlla Yusuf ci Cheikh na Cheikh Saad Bou mu ni bu woyee nag bu zikkaree baatam moo dàq Daawuda musu koo gis kanamam musu ta dégg zikkaram mais da koy melal parce que moom la yàlla dénk àddina moom Cheikh na Cheikh Saad Bou àddina dafa mel ni pépp suuf ci loxo Cheikh na Cheikh Saad Bou mu di ko wa anta xashaaka yaa xawsal wara min raddi mulimin bi baabil elem jomm na ci yow Cheikh na Cheikh Saad Bou ku am feebar taxaw ci sa bunt nga dàq ko kooku nag mu yóbbul ma Ali ñëw Cheikh na Cheikh Saad Bou jox ko lépp am lu spécial lu mu ko dénk ni ko lii moomoo ko moomuma ko bi mu ñëwee mu dalal ko teeru ko tatagal ko jox ko ndénkaane ne ko jox ko lu spécial yu bëri jox ko lu bëri génn ci lu spécial ni ko lii nag moomoo ko moomuma ko ñaar fukki junni maa la ko may waaye junni bi moomoo ko moomuma ko dafa am ku ko moom ki ko moom la tarixa bi yëpp yaakaar ku bañ ak ku nangu ki ko moom mooy dimbali tarixa bi ku gooñ ak ku nangu ki ko moom mooy leeral tarixa bi ki ko moom day am cër ci yonent yàlla Muhammad te mooy Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talibiya doo fi dee doo feebar ba keroog muy ñëw waaye bu ñëwee rek abul maali téye dénkaan bi ba Cheikh Abdoul Aziz ànd ak magam ju tedd jooju di Cheikh Aya mu dem jëli ko ci abul maali jox ko dénkaanu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz te wax nañu ni bi ñu yeggee Cheikh Aya fon na loxo Cheikh Abou Mali Cheikh Abou Mali moo fon loxo Cheikh Abdoul Aziz parce que nee naa la ci njëlbéen muy sëriñam Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz mooy sëriñu góor yàlla yi wasalaatu wasalaam tarkal la kooku tarkal la xam naa ni Diallo xam nga ni lii tamit kenn doyul. waaw foofu dafa am lu doy waar lu fa am. waaw foofu dafa am lu doy waar lu fi am. gis nga Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz. boo xoolee moog Cheikh Aya ay Pape Cheikh Aya ak Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz. dafa mel ni ay seex lañ. lu tax mu ñu ay seex. muy ba Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz di jëli loolu. est-ce que xam nga ni boobu benn góor yàlla xamul ni am na lu ñu fa dénkaane pour kenn. Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz rek moo xam ni am na lu ñu dénkaane pour moom naka la Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz xamee ni moom lañ dénkaane pour moom doo nga ko xam
ba mu waree jëli ndénkaane def ni Cheikh Aya nañ dem ñu jëli sama ndénkaane Cheikh Aya ni ko lu ñu jëli mun ko sama ndénkaane ba ñu demee muy ndénkaaneem benn ñoom mook Cheikh Aya ñu ànd wala benn Cheikh taalibe Tidiane la woon mais dafa bëggoon Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz soxnaam ëmb dem ba am 11 mois amul doom mu ñëw Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ni ko sama soxna dafa am 11 mois amul doom mu ne ko boo demee ci biir ñaari fan yi dina am doom Cheikh Aya ni ko waaye nag Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ni ko doom man nga koy tudde mu ne ko dina am doom kon Cheikh Aya ni ko moom nga koy tudde kon léegi du am doom mu ne ko yéen ko borom lu ngeen wax yàlla def ko ñaan leen mu nekk ñaar Cheikh Aya ni ko mu ne ko demal mu wàcc ñaari doom lay Cheikh na Cheikh Aya kon ay seex lañu fële ay seex lañu fii ñoo àndoon di liggéey jamaatu nasri ba àgg fii tarkalla mu ngi noonu tarkalla macha allah xam naa ni doyaluñu luñ ñu xoon ci waxtu mu ngi xaat jëm ci jox tarkalla macha allah alaaji Cheikh dëgg nga saraka Pa Modou tey moom tarkalla macha allah xam naa ni li ma mosuma dégg bëgg am ko fenn bésu spécial tarkalla macha allah rek xam naa ni da ngay joxe kàddu gu mujj gi collecteur li nga xam ne mu fi waxtaanee laata alaaji entre ñu incha allah. jërëjëf alaaji Soumane Mouhamed Seck jërëjëf fi nga duggee ci Abou Ali dafa ma daaneel ndax du may commencé tàmbali dafa ma wax ni ku ñemee dañ laa déey wax naa ko Cheikh Naama Haydara keroog ci Nimzaat munul wéet munul ñàkk ndax fi yàlla dugal yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo tax du wéet du ñàkk te boo ko bëggee ñaawal man ngaa ñaaw ndax alam yejit ka yetiman faawa moo leen tàqale waaye Cheikh Abdoul Aziz beewul man milliardaire laa ko jàppe woon de te amul compte soxna Salimata Sarr Cheikha Salimata Sarr maa ngi koy nuyu bu baax umul muminina di ko ñaanal comme ni ko ñëpp dëgg la de umul muminina dëgg la de ndax su ma defee lii buñ ko defee ñun ñëpp moom la bëggam góor gi dama ne ko lan moo tax bu guddi Cheikh Talibé yooyu ñëwee Cheikh Abdou Ndiaye ngay tàng ba maa ngi fàtte benn at boo xam ne waxuma yim leen nett li yéen ñëpp nga xam ne dugg na sax cette place mooy boo nga xam ne ñëw na ba Thiès alxamis fukki dërëm yoru ko jeudi li tax nga ñeme waaye ki xool ci Alaaji Cheikh Sarr 1975 xool ko ba mu neex ngeen toog mu ne ko xanaa xamoon sax direct ak dara gën a jaxasoo mais Cheikh kon wanew mi xawdul xëy bu boobu ma la doon wax in kunta iman kon xam nga dugg na bu duggee fitam yëpp xam fu mu koy tegaat ci loolu mu koy sañe def wa ma adraka ma saqat la tubqi wala tazar la waxatu lil bashar alayha tis'atul shar lii xam nga koo wax Cheikh Sarr waaye lii yàllaa ko wax dëgg waaye fa aksaru fi fasad loolu ma jaaxal yematuñ ci yàq waaye dañoo bew waaye moom bewul te képp ku mu meññ moom Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talibé du bew te ku yaroon ay njaboot la waaye xawaa suta daal ku làq sang la xam nga daa mo làq sang la yenn saa yi man bi may woy sax ma naan ñu waa la gay naa ko moo ko jagoo xam nga tax mu koy jagoo parce que xawaa suta daal boobu moo ko wax na moom dafa làq sang moom Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talibé sànq soxna Aïssatou gaynde gu jigéen gi dafa ko woo jot ko téléphone ma xool ko Cheikh Khalifa Diouf mu xonk cur man ko heure bii dañuy tàng billaahi bëgguñu kenn ku dul seen maam waaw bëgguñu kenn ku dul Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talibé naka soxna Fatima lu ñu am lu ñu bëgg li ñuy def dañ naan Cheikh Naama lañ koy defal wala déedéet Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talibé moo ko ñaanoon ci ñoom ndax moo ko ñaanoon ci ñoom ñuy ñëw di dugg korkoral di uuf kii di dugg cette place tey ngay ñëw nang fi dal aw ma lu ma fi dalee déwén il ma àddi aw ma ko nga dem ba mu la yaay dalalaate Cheikh si daal diggéey way na ko woolu taalibe yi ba ñëw waaye noo waxee loolu yéen da ngeen di seetaan tamit émission loo wax nga ni loo wax nga ni Cheikh xub lan nga ko waye woon balaa Cheikh An Fall di ñëw Fatimatu Cheikh Naama doomi gaynde yaa ngi nii jàmbaara tax ma woy leen jàmbaara tax ma woy leen Aïssatou Cheikh Naama Fatimatu Cheikh Naama doomi gaynde yaa ngi nii jàmbaara tax ma woy leen Aïssatou Cheikh Naama Fatimatu Cheikh Naama
وفي معدن عنه مع الله بالعقل Sasoti gamoge Saswingen sasoti gamoge Ngem dawla dore ñaano xaas batay gamoga ngini dafay gënane batay gamoga ngini dafay gënane talu bi dalal leen delu teral leen delu ñaanal leen dalal leen delu teral leen delu ñaanal leen Aïcha Fatima doomi garmi yaa ngi waaw doomi gaynde yaa ngi ne jàmbaar tax ma wele ma sawar ci yéen tarkalla wallaay yaa sawar ci ñoom tarkalla macha allah Cheikh daal te xam naa ni nag sànq ñu waxtaan ak mais bii bi de est Fatima yaa gën a tànk tarkalla macha allah Fakara xam bàyyi Cheikh Abdou Ndiaye bu yëkkati ñu dara rek laata Cheikh Diallo ngay jox kàddu gu mujj gi wala nga bàyyi ko àddu mu wax. waaw dama koy jox sax Hann Fall xam nga moom léegi communicateur la. léegi nag Alaaji Ousmane xam naa ni sunu moytuwul dinañu liggéey ndax xam naa ci yoon woowu la nekk macha allah tabarakallah nuyu nañ ñi nga xam ni ñoo nekk ci plateau bi yëpp di nuyu sama caméraman yi sama rakk yi nga xam ni. fu ma dem maag ñoom la tey ñu xuloo ànd fët ñu àndaat ñu ma sonal lañu nag ñaan sa ñaanal nag Abdou Khadre Diouf jërëjëf Ahmed Babou macha allah tabarakallahu ak Baara sama rakk bi Pawoli macha allah mention spéciale ndax moom di sànq la jóge Nimzaat jugal fii ngir bisu Cheikh Abdou ndax xam na ni moom doomam la ci njaboot gi la bokk macha allah tabarakallahu yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm si daati Guèye sama xol seet na Cheikh Abdou Ndiaye ak sama mag Cheikh Khalifa Diouf Mouhamed Seck góoro mi yaakaar naa ni démb laa ko xooma sànq mu ñëw ndax ñoom doom lañ ci kër gi Cheikh Anta Fall Abdou Diallo nga xam ne mooy tey buñ ko gisee ñun macha allah tabarakallah suñu xel day dem ci xalifa bi waaye nag xam nga ñoom dañuy xew bariwul. waaw dëgg xew nañ bi yàgg waaw tarkalla kon sant nañ tarkalla gërëm nañ jërëjëf alaaji Cheikh tarkalla macha allah jërëjëf alaaji Abdou Cheikh Abdou Ndiaye mu yëkkatu ñu rek dara benn ñaari kàddu incha allah rabbi antanda Cheikh Anta deuxième plateau incha allah. Cheikh naa ko waxoon ñëpp di ñaan di naan jeetaali ba Xadijatu Cheikh al Islam amul morom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz la bil Islam leeral nga ko kaddu raxiim jubal nga ko mundu taa fasal nga ko Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz amul morom bay Cheikh na may dara ñun waa jama ñoo lay gërëm sa jëm ci ñun moo des ba tey bu la gisul woon fu ñu jëma Abdoul Aziz alam sali la Cheikh na wax Cheikh na ne na yaay na tàngam Cheikh al Islam ay dara Abdoul Aziz la Cheikh na wax Cheikh na ne na yaay Abdoul Aziz alam sali la Cheikh na ne na yaay na tàngam Cheikh al Islam ay dara Abdoul Aziz
tarkalla jërëjëf tarkalla macha allah Cheikh Abdou Ndiaye nii la demee kenn ku ci ñoom muy Cheikh Abdou Ndiaye mu Cheikh Saati Gueye kenn ku ne ci ñoom bind na ci Cheikh Abdou Aziz loo xam ni mën nañ ko ba loolu rek doon na Pape Tokar macha allah muy ay baat yoo xam ne lépp dëgg Tokar macha allah waaye alaaji Antu moom xalifa Gueye waaye dafa tardé Antu ñu bàyyi la rek incha allah rabbi nga daal di dugg waxtaan nañu sa góor gi ñëw nañ ci génn àddina bi laa tax génn àddina bi tàmbali ca 1905 bi ko Cheikh na déclaré 45 ba 2006 Tokar macha allah xam naa yow du ñàkkal incha allah rabbi ma bàyyi la rek nga daal di nuyoo te dugg ñu ci sa anecdote Cheikh Abdou Aziz wala loo dund ak moom wala loo ñu wax incha allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp ci jël nuyoo bi teg ko ci loxo suñu xalifa Cheikh na Cheikh Naama xalifa Cheikh na Cheikh Saad yàlla na yàlla guddal fanam yàlla may ko wér yàlla sàmm ko bàyyi ko ci kanamu njaboot gi njabootu ruugeeg njabootu deret di nuyu mbooloo mi teew yëpp di ko teg sa loxo Alaaji Ousmane waaw ci ki nga xamante ni moo waral bis bi kooku fa tabarakallahu macha allah dafa neex a wax ci moom dafa yomb ndax ay mbiram man dama naan bi Cheikh na Cheikh Saad bu naan yazdaadu fii kulli sana Cheikh Abdoul Aziz la taxaw te moo ko dëggal ndax nag daa ñëw fekk fu tarixa bi ne mu jël ko jantee ko yenu diri gaa yi xëccu ñii siisu mu yenu ne xooluma gisuma dégluwuma dégguma ludul lii sama maam Cheikh na Cheikh Saad bu wax ci man ma war a jël tarixam bi yóbbu ko fu sore alhamdulilah rabbil alamin mu ne dafa ñëw pour la revivification de la tariqa xaadiriya noonu la ko suñu oustaz ban desan Cheikh Baye Serigne Diakhaté woon mu ne Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz dafa ñëw pour la revivification pour dekkalaat tariqa bi ndax tariqa bi du mos a dégga waaye comme ni Seydi Mouhidine defoon fekk diine bi fa mu toll mu jël ko dekkal ko moom Cheikh Abdoul Aziz daa fekk fi tariqa bi nekkoon mu foo yooyu lool mu jël ko dekkal ko mu ñëw li tax man yazdaadu fii kulli sana ku ne xam na ni Cheikh na Cheikh Talib Bouya moom moo indi woon ziar Nimjat tey jii Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ñëw sanc organiser guddi Cheikh Talib Bouya sante ko bàyyi ñu ne deet na waay mu 2089 la ko sancoon ba 2006 mu dem gaynde wutu gaynde muy Cheikh Naama kooku nag moom mooy jàmbaar ji nga xamante ni nii ah ku yóbbu àddina ba ko xel bàyyi nañ ko xel ga waaye li ne ci Cheikh Naama waxuma wilaaya ak baati loolu ñun xamuñu ci dara mais son personnage waaw ci charisme ci mbaax ci lewet ci bëgg taalibe yi ci bëgg njaboot Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz kooku ni mu mel moom rek ko mel yal na yàlla guddal fanam amiin Cheikh Pape Mamadou yazdaadu fii kulli sana ba ma waxoon sànq li tax Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz nekk Cheikh na Cheikh Talib Bouya fukki doom ak ñett yu góor la am waaye tey jii dafa mel ni moom rek la jur lu ko waral ndax Cheikh na Cheikh Talib Bouya sànq ñu ngi koy waxtaanee ñu ne ñaari xawsu la jur xawsu bu ñuul bi ñi ne xawsu bu xees mën leen di ne xawsu bu jib bi xawsul adab ak xawsu ashab waaw lii sabaa ñu ko jàngal ne xawsu bu ñuul bi ak xawsu bu jib bi kon bu ñu yàlla tombé la am moom dañ koy sante yàlla ndax sama benn yaay nee na ma dafa dem Nimjat 1979 jébbalu ci bàmmeelu Cheikh na Cheikh Saad xaritu 79 ba jamono ñëw mu xamante ak Cheikh Abdoul Aziz mu ñëw ne ko damaa bëgg a jébbalu ci yow ma ne ko yow jébbalu nga ci ma depuis 79 te maire bi muy jébbalu ci moom boobu ay 89 mooy début gàmm yi wala 90 waaw ma ne ko da yow sama taali bi nga bu yàgg jébbalu nga ci ma depuis 1979 ci xabru Cheikh na Cheikh Saad kon kii moom mooy al amzali wallaahi dëgg la sa parkal la beneen bi
ñun dañoo liggéey Senzala. gaa du ma ko jot ci kenn ci suñu bopp la. dañoo si liggéey Senzala. ak man de. ba noppi mën naa lim ña fa nekkoon man Ndiaga Cissé ñoom Jibi maa sama mag ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen mën nañ 15 personnes ñu liggéey ba pare Cheikh ni dem àll ba yàgg fa ñu sonn lool mais ñi xëy benn jour rek heure bii rek mu egsi ñu ngi tombé woon jàngu yow jàngu xam nga océan bu taatoo ñu ñëw ñuy dem si moom mu ne Baye Cheikh xale buy ñëw nañ ma xaar daal di yëkkati ñaari junni 10 000 yu rose jox ko Baye Cheikh papa ci Cheikh Baye Cheikh mu ñëw nañu Cheikh na nee na ñu ne ko sa xaalis bi delloo ko fa nga ko jëlee woon soxla ñu xaalis bi Cheikh na lañ soxla Baye Cheikh ne ñu ne ko hey daal di koy wan ginnaaw Cheikh Baye Cheikh yéeg wàccaat nañu Cheikh na nee na bu subaa ngeen fekk ko Dakar dañ fekk fekk si Dakar mu ne Yoff tableau océan kër Yoro Diallo waaw baax na ñun xamuñu foofu fan ñu xëy déparé Thiès ñëw Dakar di wër ba gis kër gi ñu ñëw fekk Cheikh na muy sóonu ñu dañu egsi rek mu jóg faraka sama doom fekk ñun avant ñuy dem ci moom réunion nañu ba ku ne lii ngay wax sama doom ñëw ngeen aywa Ndiaga jiite ak Ama ne Cheikh na bee kenn du wax ci yéen te man maay wax ñu daal di keefal mu ne déglu leen bu baax sonn ngeen ci man sonn ngeen sama njaboot sonn ngeen ci sama gàmm aywa dégg leen ma wax leen benn affaire mu ne ko lan la mu ne Cheikh Talibé borom guddi kontaan na Cheikh na Cheikh Sadou kontaan na yonent kontaan na yàlla kontaan na déglu leen mu ne di ngeen gudd fan di ngeen bëri alal di ngeen dee dem àjjana lii lu ma garanti la ci yàlla. Allahu akbar. ci yàlla la wax. barki Seydina Muhammad mooy di ngeen gudd fan di ngeen bëri alal di ngeen dee dem àjjana te lii lu ma garanti la ci yàlla ba noppi. kon góor yàlla boobu. boo demee ba wane ginnaaw tey ñun njabootam ñu toog du ko fàttaliku lu jaadu la. macha allah ndax nag daf ñu defal loo xamante ni nii mënuñu ko am fenn. dëgg la. yal na yàlla yeesal yërmande ci. ndax Cheikh Abdou Aziz kenn ñun mënuñu ko fay. ndax ñun tekkiwuñu dara. ay simple taalibe yu oyof lañu. waaye nag alhamdulilah rabbil alamin bi ñu nekkee ci keppaaram fu ñu taxaw ñu naw ñu respecté ñu jox ñu cër ngir yàlla ak barkeel. barkal kon moom ñu koy sant. barkal la. di ñaanal xalifa bi nag mu gudd fan. amiin incha allah ndax nag li Cheikh Abdou Aziz liggéey moo ko valorisé. ah góor moo ko valorisé de. Ousmane. lu Cheikh Abdou Aziz liggéeyoon teg ci buntu néeg Cheikh naa maa ko diri ci ëtt bi ñu ne déet waaye mu diri ko ca mbedd ma. moo valorisé liggéeyu Cheikh Abdou Aziz. kon xalifa bu mel ni ku ko am dañ ko ñaan yàlla mu gudd fan. amiin incha allah ndax bu guddee fan njëriñu tarixa bi. amiin incha allah bu guddee fan njëriñu diine ji la. bu guddee fan suñu njëriñ la. ndax moo ñu amal njëriñ ci zahir moo ñu amal njëriñ ci baatin. dama koy tooñ fan yële man ko Cheikh naa ma ñun de man de am na lu xaw ma dañ ci man nangam mu ne bàyyi loolu man képp ku nga xamante ni yaa ngi sama keppaar luy egsi ci yow dama ko yëg. Cheikh naa ma wax ni waaye nag peut-être dañ ko xamul wala ñii dañ ko miinal wala dañoo miinal jotaay waaye ku laa biir la Cheikh naa ma ku baax la Cheikh naa ma ku am yitte ci taalibe yi te ku am yërmande la barki Cheikh na Cheikh Sadou Cheikh naa ma ku am yërmande la ku am ñëwante la waaye nag boo ko xamuloo ko waaye man daal xam naa ni lenn ci moom ku am ñëwante la ci diggante ak jullit yàlla yi njabootam nag tabaarkalla macha allah dañuy ñaan macha allah ak suñu yaay sa julli tey benn anecdote doy na ma ci Cheikh Naama ku ne xam ne Mouhamadou Fall bi bu Géejawaay tabaarkalla macha allah yàlla may na ko baat li ma ne ko wilaay may na ko kurus waaye ku mu sukk ci yow jéblu kooku war nañoo laaj kan la kon Cheikh Abdou Aziz yàlla na ko yàlla fay ci barke kon boog ñu ngi nuyuwaat ñëpp di béggewaat ñëpp di santaan ñëpp macha allah yal na yàlla dafa jàmm ci ñëpp ci barke yonent bi alayhi salaam. jërëjëf Cheikh Antou Fall kontaan nañ bu baax a baax li ñu cëral ci waxtu jeex na daal macha allah xanaa rek ñu daal def tour du table incha allah rabbi jox alaaji Xalifa kàddu gu mujj gi incha allah Cheikh Abdou Ndiaye. xanaa man di santati bu ñëpp waree sant bu ñëpp di sant man maa war a gën a sant lu tax mooy yow Antou Fall sa baay day xaar jur la ci xaar Pape Mamadou ku ne xam na ni sa baay Cheikh na Cheikh Yérim Ndimbane la moo ku ne xam na ni si xaar nga judd
yow ku ne xam na sa waajur la Cheikh Sidaati Gueye yéen ñëpp ay xaadir ngeen ci ngeen judd man nag Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz moo ma def xaadir Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz moo ma def xaadir ma bëgg Sénégal comprendre ma ci loolu man bëgguma ku dul Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz te keneen a xajatul sama xol. billaahi tubaarkàlla mi ngi noonu xamoon naa ni xale balaa muy daaneel dina daan tubaarkàlla macha allah ñu daal di jox ki nga xam ni moo di Cheikh Abdou Ndiaye incha allahu rabbi nañ ko may ndox mu naan ndax xolam moo fees xam nga loolu xolam moo fees tubaarkàlla macha allah waaye ku ne xam ne cofeelam ci Cheikh na yaakaar naa may fàttali bi ma ko njëkkee invité ci télé it nii la demee woon mu wax ba génnee rongoñ ci Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz loolu day wane rek bëgg gi mu bëgg Cheikh na ak ni ma ñëw takkal macha allah Cheikh Abdou Ndiaye bëgg nañu xanaa rek kàddu gu bëgg incha allah. macha allah jërëjëf Ousmane. di la sant bu baax di nuyu ñu bokkal plateau bi yëpp sunu frère yëpp di ñaan yàlla dolli leen jàmm ak xéewal barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw di sant bu baax a baax Chérif Cheikh Naama Aidara di ñaan yàlla guddal fanam bàyyi ko ci kanamu njabootam yàlla yokk ay martabaam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu bu baax sunu yaay soxna Sali Sarr moom it di ko ñaanal yàlla gudd fan ak mën gu yokk ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant mboolem ñëpp daal macha allah jërëjëf. jërëjëf Cheikh Abdou Ndiaye Cheikh Sidaati bëgg nañu kontaan nañu takkal macha allah yow saa su ne ñooy ànd ci plateau yi tax kàddu gu bëgg incha allah. alhamdulilah dañuy santaat yàlla rek. sant bu baax a baax. di la félicité aussi ndax biñ fi mujjee toog amagu woon Cheikh. waaw macha allah di la félicité bu baax wax tarkalla. waaw di nuyu Cheikh Namadou suñu sëriñ bu ndaw ñu ko. wallaay ndeysaan waaw suñu jofeel ci moom ak suñu bëgg ci moom rek yàlla ci la yàlla xool rek ba defal ñu xéewal googu dañuy sant ñëpp gërëm ñëpp di gërëm suñu mag suñu lépp di Cheikh Isaaxa Diallo mi nga xam ni wax dëgg yàlla lii lépp moom la moom damay wax ni sama mag la joo xam ni danoo bokkul biir rek waaye aw ma mag ju ko gën ci man yàlla na yàlla guddal fanam te wéral cëram bu baax di ñaanal Cheikh Naama mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz di xalifa Cheikh na Cheikh Saad Bou yàlla yàggal ko fi mu ànd ak wér comme ni ko Pa Modou waxee li mu donn li muy doxal loolu nag wax bu yaatu la kon dañ koy ñaanal rek mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak sunu yaay ji Cheikh Abdou Ndiaye tudd léegi muy Cheikh Sali Sarr nga xam ni jëfam boo ko gisee rek xam ni kii xolam dafa jeex tàkk ci sëriñum Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ak njabootam gu baax gi soxna Aïchatou soxna Fatima ak ñi ci seen ginnaaw ñëpp ak waa jamaa bi yëpp ak sunu mag yu baax yii nga xam ni ay ñun sax ñii suñuy sëriñ lañ ndax dañoo bokk géewu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam te ñooñu ci jiitu ba pare def ci liggéey bu am solo Cheikh Gora Cheikh Antou Fall Alaaji Khalifa Diouf waaw sant nañ ñëpp daal ak suma frère Mouhamed Abdoulaye Seck ak suma jumeau Cheikh Abdou Ndiaye ak gërëm ñi ci caméra bi yëpp ak ñi ci régie bi ak ñi def réalisation bi ñëpp daal ak xaw su bu xees bi suma rakk ñu baax ci Cheikh Abdoul Aziz jërë ngeen jëf kontaan nañ. sa nuyoo bi yëpp yàq nga li nga wax yëpp yàq nga tarkal ndax nga tudd bokkul ci sunu kaw moom fële la bokk. maa far ñoo bokk camp. may naa la loolu Cheikh Gora kontaan nañu tarkal macha allah Cheikh Gora kàddu gu mujj gi incha allah. waa Cheikh Ousmane di wax alhamdulilahi rabbil alamin di sant di ñaan rek yàlla tabaraka wa taala jataay bi nga xam ni moo di jataay bi yàlla nekk jataay bi gën ci jataay yi yàlla boole ko ci jataay bi nga xam ni yàlla gërëm na ko ndax ki ñi xam ni moom lañ ciy ñaanal muy Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz moo toll noonu barkeem ak tarangam ëpp na foofu waaye ñu jaaree ci Cheikh Diallo mi nga xam ne moo ñu boole ci jataay bi ñu ci kontaan baax di ko ñaanal yàlla di yëkkati ñaan gi yëpp di ko teg ci loxoom mu jaarale ko ci suñu yaay Cheikh Sali Sarr ak fa tabarakallah macha allah Cheikh Fatima ak Aïcha fa tabarakallah yal na yàlla doon leen jàmm yàlla may leen gudd fan ak wér ci barke rasulullah alayhi salaatu wasalaam umul mu'minin ñu ngi koy xalaat ci asuna di ko ñaanal. macha allah umul mu'minin nag moom nga déggee mooy suñu yaay Cheikh Sali Sarr jërë kaddu gu mujj gi incha allah. Ousmane xanaa di def lu dul kontaan rek di ñaanal ñëpp comme niñ ko tàmbali woon ndax wax dëgg yàlla lii crème la daal ñi fi daje tey diine lislaam da leen a yaakaar tariqatul qadiriyati da leen a yaakaar kenn ku ci nekk am jom lool fexe ba marqué ci sa empreinte kon buñ dajee fii di fàttaliku suñu sëriñ boobu di cheikh al islam cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aidara wax dëgg yàlla dañ koy ñaanal yàlla yàlla na yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem yàlla yeesal yërmandeem ci wetu maamam jooju Cheikh na Cheikh Saad bu mu tëdd
ñu ko ñaanalee dañuy ñaanal suñu sëriñ suñu wasila Cheikh Naama yàlla guddal fanam wéral ko bàyyi ko fi ba li mu bëgg ci diine ji ak tarixa bi yàlla may ko mu réaliser ko comme ni mu ko bëggee di nuyu njabootam gi comme ni ko ñëpp waxee di nuyu suñu yaay soxna Sali Sarr di ku ñu bëgg di ku sonn ci ñun ñëpp umul mu'minin dëgg la kañ parce que moom umul mu'minin umul fuqara sax day dimbali néew di doole yi te yàlla rek tax lii ñuy wax nag du ay dóor wala du ay buzz wala du yokkal kenn li mu def rek la ñu wax te wa ma shahidna illa bima alimna waaw am na ñoo xam ne am nañu sax te defuñu ko waaye moom amul te di def looloo garaaw am na ñoo xam ne am nañ te defuñu moom amul te di def loolu moo garaaw soxna Salimata Sarr borom jom la xarwa baayam Cheikh Sarr Cheikh al Islam dem ba tamponné ni àjjana bu Cheikh Sarr duggul bugguma kooku bu deful ci tarixa bi gàcce la ci moom waaw loolu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz moo ko waxoon baayam kon moom bu ñëwee ak ay njabootam di def ci kër gi di def ci diine ji di def ci tarixa bi di def kër Cheikh Abdoul Aziz dañoo delloo mbattu ca ndaala mu tànkalew wasalaam lii dafa yoon foofu sori li nga wax ni Cheikh Abdoul Aziz nee na àjjana bu alaaji Cheikh Sarr nekkul bëgg loolu dafa garaaw loolu beneen dimension tarkala macha allah kon nga xam ni kon beneen loolu moo tax bëgguma woon sax Ousmane loolu beneen débat la bëgguma woon Ousmane loolu Cheikh Assane beneen débat la buñ ci duggee kenn ku nekk ci ñun di nga déglu ma wax la Ousmane déglu Ousmane Cheikh Khalifa loolu da ngay xamaat maqaama Cheikh Abdoul Aziz xamaat cër gi am Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz cër gi mu am ci yàlla loolu da ngay xamaat maqaama Cheikh Abdoul Aziz da ngay xamaat cër gi Cheikh Abdoul Aziz am ci yàlla dafa am yoo xam ni yàllaa ko moom juróom-ñeent la du ma ci dugg mais ku ci yàlla dugal rek ca nga bokk. jox nga ma sa alal ba mu dugg ci sama yaram loolu nit beneen affaire takar macha allah kon Cheikh Assane Sarr ak njabootam gi bu ñu melee nii ci Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ak njabootam gi doon sàcc ñu ko sax da nga doon moo tax ci gàmm gi am na ko wax ni Cheikh Assane Sarr yow la ñuy sant ay chaque Fatima la ngeen dañ ko war a def mu ne ko noonu nii li muy def da ko war a def ndax day fay bor bi ku garanti sa bàyyi àjjana ba ni man Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz àjjana bu sa bàyyi noonu bëgg ma jox nga ma sa alal ba mu doon suuf ci sama deret doy na tarkala macha allah kon mbokk yi jërë ngeen jëf lii moo nekkoon benn ci plateau yi nga xam ni dañ ko doon def di fàttali Cheikh Abdoul Aziz xam naa incha allah rabbi à tout moment sama yaay Cheikh Assane Sarr yaramam mën naa tàng mu wute benn plateau tarkala macha allah ndax yii bu ñu ko mën a bu sànni gis rek dañuy xaar guddi Cheikh Talibou waaye tey ku gis lii def na ko Cheikh Sadbou Cheikh Abdoul Aziz xam naa dina ko def ci yeneen i plateau incha allah rabbi ñoo ngi koy sant di ko gërëm moo tax ma ne sànq buñ kenn dugg ci moom émission bi mën naa doon spécial Sali Sarr ndax kenn ci ñun nag am na fu ñu jaar ak yow ci tabaski mi ñu génn ci nangam ci nangam tax macha allah ñoo ngi koy sant bu baax a baax di sant njabootam gi tey ñëpp lekk nañ ba suur naan nañ ba man di sama yaay daw nag ma noonu ci wàññi tarkala macha allah tarkala ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ak ñi ma àndal ci wàññi bi yëpp kon ñu ngi gërëmaat bu baax a baax suñu yaay Cheikh Sali Sarr di ko sant di ko gërëm ak njabootam gi sama yaay bopp soxna Aïssata mu di Cheikh Naama bëgg mu wax waaye tey occasion fu mu wax la ndax bakki dem bi ma ziyaare ji yonent bi dama faa daje ak moom te Madinatul Munawwara mais mosuma ko nettali kenn moo dama Madina dama faa daje soxna Aïssata mu di Cheikh Naama ca buntu raw di yonent yàlla Muhammad mu duggoon ma biir Madina xam naa sax naa yem foofu dafa am loo xam ni du lu ñuy netta takka ma ci télé da lay jomb takka macha allah boobu voilà ma ne ko nag ay na yow moom am di lam-laamee ñu bu ñu koy wax yaakaar nga takkal macha allah ak wilaayam sama Fatima mu di Cheikh naa ma fàtte xam nga ci doon takkal macha allah kon daal mbokk yi mi ngi noonu gis nga buñ tàmbalee fi mu rek émission bi mën naa ci takkal macha allah jërë ngeen jëf kontaan nañu ñu jox leen rendez-vous incha allah rabbi à très bientôt baar gënaa ya rabbana fi Sénégal di jaar feri sala di jaar أنا وخير تفرج عبد العزيز عبد الأمير خليفة
Abdul Aziz maam Cheikh Saadu la di borom Ndinda donu na baayam donu na maamam laay na ko xale fay maam Saadu la di borom Gànnaar yow la nu doy kii donu na baayam donu na maamam Cheikh Layla xale fay maam Cheikh borom Gànnaar yow la nu doy yow la nu yaakaar Cheikh al Islam xalifa Maam Saadu Abe borom Gànnaar yow la nu doy yow la nu yaakaar Cheikh al Islam xalifa Maam Saadu Abe borom Gànnaar li ñu gis ci moom xam ko ci moom la ilaha illallah yow la nu doy Cheikh al Islam ay dara li ñu xam ci moom li ñu gis ci moom doy loola ay ñi la gisoon bëgg nañu la ñi la gisoon ñoo la gën a bëggee ay dara Cheikh al Islam